أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم xarit dalay xaralas lëf ci yëfal ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga di santam di ab jaamam baadoo la day bay di gor may buuri gët di ko jay di wetti aw ñaqa kay ñu del siwaat ak yéen fii ci cabinet bi Rassoul 313 TV seen YouTube ñëw leen ci ngelawal saytaan ñu ngi def ci doomu aadama ak wàllu ndox képp koo xam ne am nga tawat yooyu rek incha allah bu ñëwee ci cabinet bi ñu reetal ko ci biir bu yàgg di daane bu baax a wax incha allah te wàllum rab dafa nekk loo xam ne fépp foo xam ne ndox dafay jaar ak deret rab am na accès pour jaar foofu kàttan boobu la ko suñu borom mooy te képp koo xam ne moom àdduna am nga jooju tawat boo ci teel a faj mën naa dem ba day yàq sa àdduna ndax rab mën naa dem ba indi la feebaru paralysé yàq sa tànk yi ba doo mën a dox te loolu ak màggat lay indi bu dee sa wàllum sëy mën naa dem ba fexe ba maanaam dootoo am kàttanu sëy loolu lépp rab da koy def képp koo xam ne moom yooyu may wax dal na la incha allah bu la dalee incha allahu rabbi boo fexe ba am sumuf si di ko suuroo maanaam rab mbedd moo jaar rab du ko jaar rab dalay mooy ku boom fu mu la seen dalay daal ndax kaaraange bi mu am ngelawal saytaan bi mooy ci wàllum rabat lépp lay dox incha allah boo ko suuroo képp koo xam ne am nga tawat jooju rek boo ñëwee donte koo xam ne day daanu sax boo ko suuree incha allah dana jóg doxee soxla képp koo xam ne maa bëgg ñëw ci cabinet bi nag moom da ngay ñëw tableau gàtt Mariane bi tableau gàtt wala ci kër yóbbee frère rek incha allah ñu woon la cabinet bi jërë ngeen ko. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak Serigne Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw 77 861 77 61 78 138 38 70 chaîne YouTube Talamul Asrar